bëgg naa sàmm suma ngor suma jom suma fit suma fulla ak suma fayda nii laa koy téewaalee ba alali àddina duma jaral mukk ma jaay suma ngor billahi allazi la ilaha illa huwa suma Ousmane Sonko woowoon tay te xam naa ne du ko def ne ma 2 millions ngi nii par weer bu jot ngay toog di ma waxal ma delloo ko ne ko dinaa la waxal gratuitement su fekkee du am yàlla na ma yàlla jël tay fi ma nekk wallahi wa rabbul kaaba du alal ji lañu soxla déedéet mu defar Sénégal lañu soxla énergie bi ñuy yàq du loolu la ñuy fay doyewuñ ko dara yàlla mu ngi suturaal ñoo ngi liggéey chaque jour te leen loolu rek moo ñu soxal mooy Ousmane Sonko am ndam ñi mu àndal am ndam parce que su amee ndam ñun ñëpp am nañ ndam su amee safaan ba ñun ñëpp la ñu am safaan ba da nga ciy gis koo xamante ni wér-gi-yaramam mayu ko sax mu toog ci kanamu écran yi comme mu man da ngay feebar mais soo xalaatee waa boor bële rek da ngay jug taxaw da nga ci gis koo xamante ni léeg-léeg ci bërëbu liggéeykaayam lay nekk jël ay écouteur am teg ci noppam du pour dara mais mbir boo ko xeexee ba mu egg fenn fi yow yaa ko war a mën a protéger yaa ko war a mën a taxaw yaa ko war a mën a jàppale ñun famille lañ ñoo bokk ndey ñoo bokk baay suñu xëccoo bi yépp du pour dara pour lu doxal projet bi la pour lu ko jëmee kanam la pour lu ko pousse la loolu kese la àddina bi yàlla moo ko moom incassable nag dama lay wax li nga def yombul nit moo koy def nit en tant que nit parce que man bugguma di wax ci ginnaaw nit soo defee lu baax ci kanamu nit ñi laa koy wax def naa fi live suñuy kàddu woroo maanaam ñàkk déggoo am xaj na mën na am nga téye dara wala man ma téye dara mais terewul man miy góor yow tey ñëw nga fii def nga demande waxtaan nga ak man loolu nit moo ko mën nit nag mën na juddu yor ay cëru doomu aadama mais nite moo jafe kon nag maa ngi lay jaajëfal di la wax yal na yàlla fay la yiw yal na yàlla defal la jàmm sutura defal la tawféex ak taysiir ci barki leeru alxuraan ñun famille lañ ñun ñëpp dëgg la non yow sama jigéen nga comme ni nga ko waxee noonu dama doon ñëw ci sa live dëgg la nit du suul jëf gor pire du suul jëf wallaay li nga wax dëgg la dama doon ñëw ci sa live nga ne ma taalal nga waxal temps de parole fekk parewuma dooma dagg loolu moom dama la koy nangul wax dëgg fa yàlla sa ko gor du suul jëf Abdoulaye Niang ma lay siyaar bu baax loolu dëgg la mais nag àddina yàlla moo ko moom xaj na nii la waroon a demee woon na nii voilà Pam Ndongo ziar naa la Modou maa lay siyaar Modou Fall Pap Tall maa ngi lay ziar maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax nga saabul kër gi sa kër la ni nga fi daan ñëwee dee ko fi ñëwee amoo fenn sens interdit ñi ngi fi dajal ñoom ñëpp say frère li Babacar Niass maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar bu baax maa ngi lay jox sa wàccuwaay di ziar ñi nekk ci kër gi ñëpp rek su ma limee damay juum mais ñëpp rek maa ngi leen di jox seen wàccuwaay ñu pare nag tey incha allahu rabbi ku sell ki nga xam ne kilifa yi dañ koy max maa lay ziar bu baax maa lay jox sa wàccuwaay ziare naa lu bare ku sell ki nga xamante ni kilifa yi ci réew mi sax dañ koy wax Seydina Ousmane mu sell mi tey moo war a dem assemblée nationale ñu préparé ko ñu waajal ko incha allahu rabbi ñu toog ñun ñëpp jël suñu temps déglu ko lan la war a wax xam naa ne question yu bari yu leen métti incha allahu rabbi ngoon dina ci leeral nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp te ñun ñëpp nag suñu ànd bii pour projet bi jëm kanam mais buñ ci amee ay wax yu waroo maanaam ñàkk a déggoo loolu du dara diine ji ñu yàlla yónni ñu ci ñun sax ku nekk ni nga ko gisee ku nekk ni nga déggee mais terewul waa baax na fi maa ngi noonu suñu jigéen ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax amul problème fi ma yoonu jàmm ak salaam ci barke Nabi Moustapha yàlla baax na ndam rek incha allahu rabbi voilà
Khady Dioum nee na 16h la waaw 16h la incha allahu rabbi 16h 16h maanaam 4h ci ngoon su neexee yàlla waaw lay ñëwaat lay ñëw waaw loolu waaw noonu lay demee nag noonu lay demee dëgg la wax bu waroo waaw lu yàgg na même ci biir kër ci diine xataa fépp foo dem ci àdduna mais terewul après dañuy waxtaan ba déggoo ci ay kàddu àdduna yàllaa ko moom dara méttiwu fi may gën a dénk rek gën a ñaax patriote yi rek ñu dimbali gars yi comme niñ doon def rek kiyaa mu ne bul bàyyil bloqué nekkal démocrate ndongo kiyaa loo fi def bañ bloqué la ku la bloqué ak loo fi def bañ bloqué la mbaat saaga woo fii de ko saaga gars yi bloqué la moom waaw àddina yàllaa ko moom Aram Diouf maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar maa lay jox sa wàcc waay bu baax a baax kiyaa xanaa da ngaa saaga fii de boo saagaa ñoom fi maa duñ paale saaga de ñoom ku saaga rek ñu bloqué la waaw nañu góorgóorlu ñu jàppale leen jàppale gouvernement bi ñu taxawu leen parce que ñun nag bu ngeen fàttalikoo opposant TikTok moom moo gën a garaaw mën a amal sa camisa africaine bi niis na waaw fii maire moo fi jaar sama maire yaa opté politique kii su ma opté politique dañ maa war a saaga ma bàyyi ko ma laaj la ndax dangaa saaga surdine bi kay ku saaga ñu surdine la fii kay mën am ngeen liberté pour maanaam bind seeni question wala laajte mais ku ñëw di saaga wala xasteeg yooyu kooku moom mooy loolu waxuma saaga non ku saagawul fii kenn du la miite waaw loolu du dara àddina yàllaa ko moom dara méttiwu fi waaw ma waxal sama mbokk patriote yi rek ñun muy man muy yéen maa ngi jégalu nag ci dama soj muy man muy yéen ñun ñoo doon dem ci suñu mbokk yépp sollicité maa lay siyaar bu baax a baax ñun ñoo doon dem ci suñu mbokk yi di leen wax Ousmane Sonko moo gën ci réew mi ñun ñoo leen doon wax amul tey jii li fi nekk Ousmane Sonko rek moo ko fi mën a jëlee ñun ñoo doon dem di leen jaay projet bi di waxtaan ak ñoom tey ba suñu mbokk yëpp gëm loolu ñu ci bari bokk ñëw voteel ñu même bu ñu gëmutoon projet bi sax gëm nañ ko ndax xam nañ ne ñun duñ ay caaxaankat te luñ leen wax loolu mooy dëgg ndax loolu la ñu gëm parce que ñoom xam nañ ñu musuñu ñu gis ci caaxaan musuñu ñu gis ñuy wax loo xamante ni gëmuñu ko xam nga confiance doomu aadama mu ngi commencé ci kii ne la man de lii laa gis mais lii mooy dëgg yow mi nga xamante ni ku dëggu nga say mbokk musuñu la xam ci caaxaan buñ la gisee ci benn affaire ñu dañuy xam ne kii kat bu mu nekkee kenn musu koo xam ci caaxaan kon lii mu nekk nii dëgg la ñun ñoo leen jaayoon loolu def ci suñu énergie yëpp ba tey loolu dugg pale léegi nag ñun ñoo koy ngembu ëmb ko ànd ak moom donte léeg-léeg di nga gis lu la naqari daf may dal daf leen di dal mais dañ koy muñ aw de maa ngi lay siyaar bu baax nga jàpp xam ne yàlla waxul kenn dara te njëlbeen dul dara nit buñ ko gisee mukk ci ndawam maanaam luy commencé rek nga ne nii lay mel déedéet nañu xaar liy ñëw pour man liy ñëw moo dàq Sénégal bu ñu rayut benn doomu aadama sénégalais bu am liberté di dem fu ko neex di wax lu ko neex maanaam tam teg ko ci respect nag teg ko ci yar loolu lañu soxla loolu mooy Sénégal mais Sénégal boo xamante ni jam na ko rey na ko dóor nañ ko bal wuy sama ndey yuuxu fii yuuxu fee ay dëj ñuy dem ba ci biir ay armée di fa fekk ay nit di leen dóor ay bombe lacrymogène du Sénégal boobu lañ soxla Sénégal boobu lañ doon xeex jóge na fi dafa am beneen Sénégal bu bees bu judd
Sénégal bu bees bu juddu boobu nag faw léeg-léeg nga gis yoo xamante ni ñi fi nekkoon ñoo ngi fi jugewuñu fi mais faw nga gis lu la naqari juge nañ fi mais jugewuñ fi carrément parce que am na ay ñenn ci ñoom ñu fi des ba léegi mais loolu nag li muy gën a dem muy gën a wàññeeku lu muy dem muy gën a wàññeeku ba keroog système bi di jeex tàkk mais syndicat yaa ngi grève vi Macky Sall nekkee ameeloon na leen bor ay salaire mais grève wuñu woon parce que xam nañ ne ñoom ci seen bopp kii fi nekk suñ fi nekkee di grève di def ay affaire ay lacrymogène la ñuy dóor te du mujj fenn Fatou Thiam maa ngi lay ziar maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax kon nañu góorgóorlu nañu taxaw ñu jàppale ñii man su ngeen gisee chaque jour dëgg la da ngay dem ba benn instant bi sax comme ni ma ko waxee woon sànq léeg-léeg nit dina la mere sax loo xam ci loo xamante ni xaj na loolu mënul ñàkk parce que nit ki mën nga bokk moom ndey ak baay ngeen di tëdd ci benn lal mais bu ngeen yeewoo ngeen jàppante bu guddi jotee ngeen tëddaat benn lal gis ngeen ko ba tàyyi wala bu boolu añ bi tegee ci kër gi yéen ñaaree bokk donte même donte sax du ngeen wax yéenee bokk ndab li xam nga ndab loolu mooy lan mooy état bu Sénégal guddi yi ñu toll nii ñun ñëpp mën nañu ànd ñii jëm nii ñii jëm ne kii wax lii kii wax lee mais chaque jour ñooy bokk benn bool bu ñuy añee te bool boobu kilifa gi koy moom di joxe dépense ci kër gi Seydina Ousmane Sonko la tudd bu leen ma jaxase ak yàlla Bassirou Diomaye Faye mooy président Sénégal mais su ngeen déggee ma ne Ousmane Sonko suñu genre gi bu ñu toogee ci écran di wax Ousmane Sonko moo tax suñu genre gi bu ñu toogee tey bàyyi seen yitte bàyyi lépp toog ci ay écran di wax ci politique Ousmane moo tax ñu xam Diomaye kon foofu laay waxee nañu jàppalante àddina yàggul yàlla moo ko moom metti na ngay xeex benn affaire ba mu ñëw ci pouvoir ñuy continuer ngay gis loolu am na dëgg la mais il faut chaque jour ñuy bàyyi xel ki nga xamante ni moo tax ñu dugg ci politique kooku buñ ko seetaanee rek àdduna bu tukki la. Info Plus maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Panter maa lay nuyu maa ngi lay ziar maa lay jox sa wàccuwaay bu baax Mbay Taxawaalu maa lay ziar doomu nday Rox maa lay ziar bu baax a baax. Joni ha yiide wona a joni a fuddira affaire o aɗa tooñi kam somi haali a wi kam an haalata googa normal jërë ngi dégg ziar nañ la ziar naa la bu baax a baax a baax a baax Baye maa ngi lay ziar bu baax Baye Malick noonu la nañu góorgóorlu nañu taxaw nekk ay buukalee ci ginnaaw ku sell gi amul bàyyi wallahi amul bàyyi toorood ëpp tooñaange wadaa ko barke nañu góorgóorlu bu ñu arrière bu ñu reculer aji baabee la ngi noonu sama jigéen asalminaa ma xawoon a gonga Fatmana Diallo maa lay ziar maa lay jox sa wàccuwaay ñëpp maa ngi leen di ziar ñëpp amul xam nga li problème bi mooy soo dutee rek commencé nga indi erreur dute xel dafa garaaw xel lu mu du loo ko dénk rek loolu la lay laaj maanaam ngay dute waa mais man nii rek yaa ngi ci erreur soo moytuwul rek mu yóbbu la musiba ci maa béy maa lay siyaar amul dute amul xalaat amul bàyyi amul reculer dañuy samp billahi wallahi tallahi dañuy samp te duñu sempi kuy critiquer sax booy critiquer day mel ne comme ay yamb ci suñu nopp yi duñ la déglu duñu bàyyi duñu xaddi vidéo bu ngeen di gis Pape Ndongo toog naan waaye man de xam nga Ousmane di dute ci Ousmane rek jàpp leen ne jour boobu noonu kenn dootuma gisati ma tàllaayef di wax ci ku sell ki mukk li des ci sama àdduna caat maa lay nuyu maa lay ziar c'est que dañ ko allergie xaw ma nan lañ koy waxee dañ ko c'est que
mooy comme drogue yooyu ngay jël di ko bënn ci sa yaram bi muy dox ci sa biir yaram bi noonu lañu def suñu diggante ku sell ki duñu xaddi duñu bàyyi seetuñu ku kontaan kooku ñun suñu yoon nekku ci maa lay ziar bu baax a baax a baax sang bi maa lay jox sa wàccuwaay bu baax ñaanal la jàmm ju bari sutura tawfeex ak taysiir kooku mooy imaam Majnuun imaamu kër gi soo waxee rek ñëpp kontaan kër gi am na lépp am na may wëndeelu taxawaalukat bi maa ngi ñëwaat nag fi ma nekkoon maa ngi jégalu am na imam mooy ku sell ki am na mbay wëndeelu taxawaalukat bi am na info plus mooy bandi bi am na ida mooy itilaire am na juris mooy sms am na ay ñoom caat am na ñëpp yii opposant jàpp ci ngir yàlla ak yonent bi kooku mooy imaamu kër gi nga naa ma du imaam caat maa lay nuyu maa lay ziar bu baax a baax a baax waaw kañ moo tax ma bëgg rek ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy topp xam nga rek li ñuy wax naan mooy politique bu njëkk ba rek lu wadd nga for mooy maanaam ñi nga xamante ni ñoom amuñu lu ñu dépendre seen bopp amuñu lu ñu wax pour sénégalais yi déglu leen Ida maa ngi lay siyaar Leena Gueye maa ngi lay siyaar maa ngi lay jox sa wàccuwaay ñooñu nag mooy ñooñu nga xamante ni politique gu marché syndicat lañ yore mooy nga xamante ni ñuy buuju rek lu for rek ñu wadd maanaam benn booy bu jugee fële man Ousmane Sonko laa àndaloon mais instant bi xam nga liñ ma waxoon ak li ñu def du benn nga ne ko kaay boobu du jàll de dafa am nit ñoo xamante ni bu ñu jàppee jeex na du ñu bàyyi li des ci seen dund gi amul bàyyi du ñu xalaat amul bàyyi nee naa leen fii am na ci nit ñoo xamante ni suñ demoon ba Ousmane Sonko war a desee ay ñaari nit ñetti nit ñooñu noonu dañ ciy bokk parce que du pour dara mais dañoo ànd ak suñu frère ñooñu nekk ci biir ay bàmmeel kon ñun bàyyi waruñu ralentir waruñu dara waruñu dëgg la nag ku nekk ak ni ngay defee sa combat waxoon naa ko démb ci benn live ku nekk ak ni ngay doxalee sa dund gi maanaam nag su fekkente ni yow dafa am ni ngay doxee sa combat maanaam taf nga nit di nga saaga wala di nga def lii kooku man dama la koy nangul wallahi te musuma ko critiquer musuma boo koy def ko ci sa live wala nga def ko ci live fu keneen kooku man duma ci wax dara mais sama live loo fi wax daf may engagé suma responsabilité da ciy dugg te wax naa leen ko fii démb suma waajur bu jigéen day toog fii ci live naka laa fiy toogee di saaga waajuru jàmbur sama waajur di ma dégg loolu du respect sax ci moom tey ngeen koy mës a dégg ma wax ko tey c'est la première fois vidéo bu ma dugal mu jël ko estati ko ci téléphone am man nekk naa dof bu toll nii toog fii taf yaayu jàmbur di ko saaga ay ndey guddi ak bëccëg bàyyi sama waajur mu nekk fee toog pourquoi may def loolu du ma ko def waaye ku nekk ak sa combat ni nga koy doxalee wallahi warabul kaaba ga nangul naa la ko mais bul ma jéem a xëcc ci li nga nekk yow man kenn mënumaa influencer ci àddina kenn ci àddina ak ku mënti doon nag man maa ko wax garaat boo mën a am foo mën a bokk xattaa bu doon doomi wàlliyu nga rek sama yoon nekku ci sama digganteeg yàlla moo ma gënal ak sama mbindeef sama digganteeg doomu aadama buy dox ci kaw suuf parce que responsabilité du lu yomb surtout nag nga toog ci écran ay da ngay heure bu ñu wàccee live bi da ngay gis ay lu mat 32000 personnes jaar nañ fi wala 29000 wala 30000 personnes gën gaa néew 15000 personnes dinañ ci jaar live bu ñu def ba pare lu mu gën a néew 15000 personnes dinañ ci jaar mais loolu dafa tuuti xanaa benn nit kese bu nekkee ci sa ndodd yi responsabilité la te man mënumaa dawal affiché indo ma dawal kaboy mënuma ko du ma ko def te nit mënul wax ci àddina nag ma insister wàcc ak ku mën a doon maqaama boo mën a am nga influencé ma
Madassa maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdourahmane Faye maa ngi lay ziar bu baax. amul kon ku nekk na nga respecté sa morom ni ngay defee sa combat nga continuer ko nga nekk ci. jarul kenn dem waaw man non moom seeka day taal live fam ay nit di fa yéeg, man sama bopp damay taal fii live. ku ñëw ne damaa bëgg a débat ci xam-xam garaawut, mais ku fi saaga ma wàcce la, ku fi manqué respect Ousmane Sonko ma wàcce la. fa laay tegee comme li Abdou Mbow def dem toog RTS ñu jox la micro, RTS nekk télé Sénégal nga xamante ni ci Racine si kenn ñemewutoon def loolu ci Racine Talla xaw ma kenn ñemewutoon a def loolu, mais jox nañ la micro au lieu nga wax lu nit ñi dégg ngay xas Ousmane Sonko di ko saaga. loolu man dinaa ko def fii. mukk ci àdduna. waaye nag il faut ñu jël suñuy responsabilité, kenn ku nekk la ngay def nga seet sa diggante ak yàlla. du pour lu ne neex yéen ñi fi toog wala déedéet man amul, parce que kooku bi muy ñëw ci la combat bi di jàppale Ousmane Sonko woowoo ko joxoo ko fukki dërëm ne ko am taalal sa connexion déedéet. dëgg moom neexul, ñun ñoo dëgg yàllaa ko moom, nañu waxante dëgg te yàlla rek tax. kooku bi muy ñëw di taxaw di engagé wu ne man damay dem jàppale ji Ousmane Sonko ñàkk lu bareem, mais taxul tey yow yaa ko woo ne ko kaay, xamoo ko woon. combat bi moo leen boole, bul ko jéem a ne ko force ci ligne bii ma bëgg wala nii may def nii may doxalee noonu ngay doxale. kooku du ko def. sama genre gi boo leen forcé loolu da ngay sonal sa bopp, sa xol bi day jeex, ngay toog ci ay live di leen saaga te doo ci mën dërëm. parce que sama genre gi dañoo dëgër bopp, suñu màttee munoo, boo demoon ci asamaan si ñëwaat wallahi wala nga leen di saaga du tax ñu arrière ci ligne bi ñu nekk. te bu leen fexe mukk ci àdduna ba jéem koo influencer mukk, seen bopp ngeen di sonal. seize heures la léegi, dañ ko ànd nekkatul 9 heures ci suba, léegi 16 heures la incha allah assemblée nationale. maa ngi jégalu nag képp ku fi nekk, démb wax naa ko ci live mais ñu bari comprendre ñu bari comprendre ñu. kan la neex fii mu toog say waajur di la gis romb la ci TikTok bi ñu avisé la di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, diw dee na, kan la neex. mais li yaay Ousmane Sonko dund ñun waaye suñu waajur yi dañoo dund xaaj bi, dundul sax lu ko toll nii. est-ce que mës ngeen dégg yaay Ousmane Sonko génn ci internet bi di yuuxu sama doom lii sama doom lee, dégg ngeen ko? déedéet, parce que xam na ki mu àndal, xam na ne gaynde la, xam na ne kooku li mu bëgg ci réew mi incha allahu rabbi da koy am na ko. mooy li mu bëgg mooy dina defar réew mi te incha allahu rabbi dina ko defar. kon nag nañu jàppoo, ñu ànd bokk ndey bokk baay. àddina bi yàlla moo ko moom, dund bu jeexul lu nekk xaj nga ci. nit ki day am nañ ay nit yu ñu àndaloon tey ñoom ci biir bàmmeel, nañu sóoraale loolu. te dara gënul neex ci àddina. kàddu boobu waxoon naa leen ko, dinaa leen ko bamtuwaatal. phrase boobu waxoon naa ko, dinaa ko bamtuwaat. chaque jour bu mu tëddee day nekk ci suma xel mi. su àddina bi yëpp bàyyi woon Ousmane Sonko, man dinaa sol ay dàll weñ. misaal la nag, dinaa sol ay dàll weñ di daw di topp ci ginnaawam ba dàll weñ yi jeex takk. loolu mooy final bi, foofu la lépp yem, foofu la lépp commencé. waaye nag bëgg naa sàmm suma ngor, suma jom, suma fit, suma fulla ak suma fayda. nii laa koy téyewaalee ba alali àddina duma jaral mukk ma jaay suma ngor. billahi lazi la ilaha illa huwa suma Ousmane Sonko woowoon tey te xam naa ne du ko def, ne ma 2 millions ngi nii par weer bu jot ngay toog di ma waxal, ma delloo ko ne ko dinaa la waxal gratuitement. su fekkee du am yàlla na ma yàlla jël tey fi ma nekk. wallahi wa rabbul kaaba du alal ji lañu soxla, déedéet, mu defar Sénégal lañu soxla. énergie bi ñuy yàq du loolu la ñuy fay, doyewuñ ko dara, yàlla mu ngi suturaal, ñoo ngi liggéey chaque jour ma wax ko. kuy fay utile keneen koo fay, mais man boo ñëwee
lu jëm ci état bi ma defal la ko gratuite laa wax même bu doon ay millions la baax na jëlal li même yow da nga koy delloo feneen wala feneen ak feneen kooku sama yoon nekku ci mais man ma def ko gratuite parce que man maa ko xas ba def ko sama diggante ak yàlla. lii su ma neexoon fii laay toog nit woo la ne la laay fal ma fay la xaalis nga topp ci deru diw mais déedéet. waaw merci beaucoup ki mu ne yow xanaa état moo la financé waa baax na jërëjëf. nañu gore ba faatu. alal da nga koy liggéey nga bàyyi ko fi. alal wallaahi da nga koy liggéey nga bàyyi ko fi. kër da nga koy tabax nga bàyyi ko fi oto bu rafet da nga ko fi bàyyi. mais am na loo xamante ni mën nga ko yóbbaale muy sa dignité sa ngor sa jom sa fulla sa fit sa fayda tënku walay lu loolu nga dugg ak moom biir bàmmeel. baat bu ñaaw nag mënul ñàkk ci àddina mais nañu sóoraale te ñu xam ne àdduna commencé wul tey yemul suba te yàlla buur bu baax la ku am yërmande la.